dama def benn affaire Mamour moom na tontu si laaj yi ma koy laaj kan mooy yónni Adji Sarr wax ne Ousmane Sonko daf ma violé na si tontu moo xam ne man xam naa kan moo ma au 5 heures du matin le 5 février dama yàqal jaru Ousmane Sonko ndax dafa violé jigéen man ma bañ appel baa ngi fi message baa ngi fi na ma porter plainte ñu dem tribunal ma wan waa Sénégal que ne Mamour Diallo tekkiwul dara je le défie moom na wax Mamour Diallo est-ce que le ministère des Finances du Sénégal lui a délivré un agrément pour qu'il puisse mettre en place une mutuelle d'épargne et de crédit? Non, ce ne sont pas des opérations d'épargne et de crédit qui sont réalisées au sein de la structure. Parce que pour une mutuelle d'épargne et de crédit, il faut que nous fassions assemblée générale consultative, mettre en place les organes. Nous 17 pièces différentes, nous déposer au ministère des Finances pour demander agrément, nous accorder quelques mois plus tard avec ay favorable de la Banque centrale. Mamour Diallo amul lolu waxul deug. Limu def ben barap la bo xamantene xawma ngunu gënar la xawma, il fait croire aux gens que mu ngi affecter ay financement à des femmes. Ce n'est pas vrai et je le défie. Xawma blanchiment de capitaux la, xawma ñu ñaaj la, mais mom dafa ciuné parce que suñu won gis ku melni man wala ñi melni man suñu xam-xam match ci yeen yi ñu won ko ni mi def ba recc donte duñ dugg ci yoy non. Mamour Diallo na tondu ci benen laaj. Na wax kan mo bind plainte bi Adji Sarr déposé section de gendarmerie. Lim nañ kenn ko xamné c'est son chef de protocole. C'est son gendre gorom la xam nañ ko. Sénégal ñëpp tudd nañ ko. Na wax ba tay tontuwul. Na wax le 8 février. Le lundi 8 février. Kan mo taal kër parents am. Ay rakam taxaw. Mosu ñoo jàkkaarloo caméra. Kérok ñu tiit ndax xam nañ ne seen wayjur bu jigéen ak seen maam mu ngi ci biir di sëkkat te def nañ loo xam ne dañ koy lajoo ak suñu borom keroog le 8 février kan moo taal kër yaayu Mamour Diallo ñu porte plainte contre X accuser publiquement les membres de Pastef ana enquête bi commissariat bi nekk sama gannaaw la ñu wax ñu enquête bi on n'a jamais donné une suite à l'enquête nañu jël tous les moyens technologiques ñu quadriller kër gi ñu xool nit nan la mën a duggee foofu noonu bàyyi jàkka ji bàyyi Baba Diallo jiite dugg salon ba sot pétrole taal ko c'est pas vrai Mamour Diallo na wax kan moo taal kër yaayam ñun xam nañ dama koy laaj ay question yoo xam ne du si ñamee tontu fii ak fan wala fii ak heure nag ñu sooy génn affaire yi waxoon naa la du yomb si yow Mamour Diallo na wax lan moo tax plainte bi nga xam ne da ko déposé contre Ousmane Sonko pour diffamation et injure publique ça fait presque 3 ans on n'y a pas donné une suite favorable lan moo tax bi ko Maître El Hadji Diouf di déposé génn naan ku ma saaga ndayam di def du cinéma et du bluff boobu xamoon nga ne maak yow la ñu waxtaane woon parce que maa doon défendre xamoon nga ne fa ngay mujjee du noonu ndeke njuuñ njaay nga doon def Mamour Diallo na wax si dossier Bertrand Mamour